asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum Sénégal seen mbokk la seen doom seen xarit Sister Anna di leen wax ne nag ça fait un bail gisoo leen ma waaye di leen wax ne aussi jàmbaar dawul dafa wuti woon doole lépp rek pour di leen bëggal rek lépp rek ngir dab seen bànneex tey nag comme nuñ ko tàmm di defee rek à chaque fois ci astuce yi ngeen ñu xamee tey moom lañ leen indil astuce bi ñu leen indil nag ñan la concerné mooy ñi nga xamante ne dañoo am ay biir yu rëy bëgg biir yi wàññeeku waaye amuñu pexe tey nag Yelli TV da leen indil pexe waaye nag bala ñuy ñëw ci pexe mi di leen wax ne ngeen wéy di abonné gis naa ne yéen a ngi abonné yéen a ngi bëggee li nga xamante ne moom mooy chaîne bi di leen wax ne noonu la parce que yu baax yi ngeen soxla fii la nekk. alors wéy leen di abonné suñu chaîne yokku ñu doole yokku cere dolli ñeex du ko teree neex. tey nag recette bi nga leen indil yomb na pamplemousse la da ngay jënd sa ñaari pamplemousse jënd sa maanaam pamplemousse jënd li nga xamante ne moom mooy limon citron 4 jënd 50 grammes de gingembre maanaam jingeer ut quelques feuilles de citronnelle pamplemousse bi ginnaaw bi nga ko xollee daal di koy dindi der bu weex bi nga xamante ne moom moo ci tegu ba mu set wecc nga daal di jël sa citron nga dagg ko en 4 morceaux nga teg daal di haché li nga xamante ne mooy sa gingembre jingeer daal di haché aussi li nga xamante ne moom mooy citronnelle bi dina la ko yombal ci kaw nga am mixeur boo boolee lépp def ko ci mixeur bi mu daal di la koy walal mu doon pat ñi nga xamante ne aussi amuñu mixeur gën nañ fi gën yoo xam ne spécial pour dëbb ay gingembre et tout nga daal di koy jël ginnaaw ba nga ko walee wala nga dëbb ko ba mu doon pat nga daal di jël li nga xamante ne moom mooy 2 pots d'eau ñaari poti ndox nga daal di koy sotti daal di koy mélanger daal di koy segg def ko ci benn boîte boo xamante ne di nga ko mën a dugal ci frigo ngir mu bañ a yàqu. naka nga koy jëlee yomb na saay boo xëyee bala ngay ndekki ngay daal di jël li nga xamante ne moom mooy benn verre nga daal di koy xelli naan bala ngay lekk dara. taamu nañ ci tamit bu fekkente ne dafa sedd nga nuggal ko nga daal di koy naan nga nuggal ko ba sa gémmiñ ñeme ko nga daal di koy naan dina la dimbali bu baax dina dindi bépp impureté boo xamante ne moom moo nekk sa biir ak yeneen jàngoro yoo xamante ne peut-être mi ngi sa biir te xamoo ko loolu lañ leen indiloon mbokki internet yi loolu lañ leen indiloon di leen gën a soññaat di leen wax ne ngeen wéy di abonné aussi bu fekkee ne vidéo bi tamit neex na la bësal pouce bleu wàññiwu la dara yokkuñu doole yokkuñu courage commentaire yi vous êtes libre lépp li nga xamante ne leeru leen ngeen wax ko ci commentaire yi ñu daal di leen ci indi leeral disponible nañ et tout pour wax leen naka ngeen di def ak fan ngeen di jaar di leen wax ne tamit ay recherche la de source sûre mi ngi noonu woy leen di abonné pouce bleu commentaire yi yéen la ñuy déglu di leen jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen astuce incha allahu rabbi